wala boog def leen abonné si Ousse Création jupe droit laa leen daggal nii quoi jupe droite xool leen bu baax yéen a ngi gis lem-lem bi noonu quoi bàyyi naa fi lu toll ak 5 centimètres 5 centimètres boobu noonu comme maanaam fes bi quoi ginnaaw gi place fermeture bi quoi foofu warul direct quoi bu nga ko dee dagg souvent dee leen ko bàyyi xel foofu warul direct voilà maa ngi marqué foofu 50 mooy diggante fes bi ak oom bi voilà xool leen foofu nag voilà foofu nag moo jara xool nag ndax foofu nag warul direct ñu bari nag dañ koy dagg bu pare direct bu pare pince ko yooyu yëpp mooy loolu si yoon nii la war a demee dagg ko comme maanaam xóotal ko comme nu mu ko waree daal yow yéen a ngi gis non 25 centimètres laa ko mën diggante ceinture bi noonu ceinture bi si kaw ak fes bi baab la waa nga ne kii sama rakk la voilà yéen a ngi lug ah léegi nag bu ngeen gisee benn bi ma dagg ko comme maanaam foofu dugalante lay doon quoi dugalante lay doon mooy fante ginnaaw lay am quoi dugalante faaw benn bi nga dagg ko après nga marqué foofu noonu léegi bu ko defee benn bi ngay génnee nag mooy sans départ mun nga génnee droite bi mun nga génnee du gauche waaw mais daal na benn bi daal dafa war a deñ quoi voilà